dellu di santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun la waa collectif des femmes d'affaires musulmanes du Sénégal di COFAMIS ñoo teewaat fii tey ci édition 2023 bi di suñu deuxième édition ndogu fii ci foiru Dakar di foire de Ramadan bi nga xam ne dañ ko ànd ak directeur CICES di monsieur Salif macha allah moom bis bu nekk ñu nekk ay partenaires ak moom mu yombalal ñu ñëw fii jël stand COFAMIS indi suñu ay produits yi nga xam ne waa COFAMIS ñu ngi koy produire indi ko exposé ko fii defaale fi en même temps nag suñu social denrée alimentaire bi nga xam ne mooy denrée wu koor gi nga xam ne pakk koor yi nga xam ne moom la ñuy jox suñu membres yi chaque koor moom la ñu indi tey pour defee ko fii di dellu di ci santaat yàlla beneen yoon nag waa COFAMIS ñëw dajaloo macha allah bu baax dajale suñu ay doole tubaarkàlla waa COFAMIS ñëpp ñëw ku nekk indi. ku nekk li nga mën nga indi ko tubaarkàlla ba li nga xam ne soxla woon nañ ko sax ëpp na ko alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah sant waa COFAMIS nag bu baax a baax sant ndax booloo ak àndandoo moo tax ñu mën a am lii. dañuy def chaque année ci weeru koor bi ñu tànn benn bés ñëw ndogoondoo defaale ci en même temps nag social def ay ndogu jox ko jullitu yàlla yi comme niñ ko waxee ci weeru koor ku nekk xam na tuyaaba ji ci nit woor ba ngoon nga jox ko ndogu moo tax waa COFAMIS jël seen jëf teg ko foofu bu baax a baax nga xam ne dañuy def ay ndogu en même temps ndogoondoo dajee waxtaan saafonte en tant que jullit ak moromam waaye nag defar ay bernde yu bari jox ko julliti yàlla yi ci ndogu incha allah. ñun ku ne xam ne COFAMIS daf daan def at mu ne conférence mais at yi ci ginnaaw depuis 2017 defuñu conférence dañuy def tirage suñu billet Makka yi def nañ ko le 20 bi passé tiré nañu 7 billets Makka mais ren nag dañu ñëw dañu am suñu conférence bu ñu àndal suñu doom Seyda Aïssatou Diop mi ngi ni toog moo ñu defal waxtaanu diine ci groupe bi. tey moom la ñu àndal moo fas yéene def waxtaan doolente nag dañu ànd ak suñu ay partenaire Madar gis ngeen wane nañ ko léegi tubaarkàlla macha allah COFAMIS mat na ñetti at léegi ñu ngi am partenariat ak waa Madar ànd ak ñoom waa COFAMIS yëpp ci biir Sénégal ñu ngi liggéey ak waa Madar région yi 45 départements yëpp fu COFAMIS am représentant rek ñu ngi fa ànd ak Madar di liggéey tey nag gis ngeen ni ñu ñëw gunge ñu accompagner ñu bu rafet bi indi ay cadeau yu bari may ñu ko tey ci foire Ramadan bi pour jox ko membre COFAMIS yi ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax. wajili ummati rasulillahi alayhi khayru salawatillahi madada man made yaqul kun yakuni ya man yukawwinu munan lam takuni najituka al-yawma bihamdin wa sukur fil mu'minina ya wali ya sakur يقول لي كن فيكون هادي منك بلا يمل ولا تهادي نفيت إبليس
بالخير أبدا في زارزا وكل من لم يعبدا ودين من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مهدل من لم يسلموا كمل لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب الجل إجابة تساسر الأعداء إلى سواكم سرمدا ودا نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي يهيمن حفيظ سلمة غير مرسلين عن الذين كفروا برسلي قل لهم النصر العزيز عادلا وبشرا هادلا وآدلا قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من عنده نصيب قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من عنده مزيد أنس بالإسلام حمدوني إلى إداك وعن السفوني على النبي والرسول المرتد صل وسلم يا مبيد من جاد للمنتقى président Macky Sall méréwu la président tout le Sénégal méréwu la Keita yow na yàgg Adja Thiané Diop a ngi nii toog Diop baax na ma ne la sa yaay mu di la gërëm di la sant di la ñaanal jàmm yàlla na nga fi yàgg waaw mooy relais collaborateur waaw moo ne li ma mën a wax daal mu wàccee micro bi tuuti rek. waaye mënu ma woon bañ a ñëw fii ñëw fekk si leen fii xamal leen ni lépp loo xam ne suñu bëgg ñun ak suñu mission bi nga xam ne président dénk nañu ko am ñu droit du seetaan ndaxte président bi si boppam xam naa taxawaayam xam naa engagement te tey COFAMES kenn du leen présenté si Sénégal waaye yaakaar naa ni diggante COFAMES ak CICES war na dépassé lii li ñu war a yegg daal mooy yéen ay opératrices économiques la te loolu suñu mission mooy tey ñu gunge opératrice économique bi fexe ba seen produit yi ngeen yor ñu jàppale leen nga mën ko jaay fexe ba produit yi nga xam ne ni Sénégal am na ko si richesse fexe ba ànd ak yéen dañuy organiser ay foire ay salon fii si réew mi mais également jàppale leen ñu gunge leen ñu ànd dem bitim réew tey jii ginnaaw xam nañ ay SAPEX ñu ngi koy liggéey mais CICES si boppam ak suñuy partenaires yi nga xam ne Italie lañ nekk war nañu organiser les Jeux économiques du Sénégal à Milan loolu buñ ci taw la war a def dërëm maa ko teel soxna luñ si mën a jàppale jigéen ñi ñu def mais li ñu mën a gën mooy COFAMES association boo xam ne mission nationale yéen Dakar kese te ñun bu ñu waaj a dem si région yi man Saly Portudal dinañ organiser la foire de Saly du 4 au 17 juin loolu aussi COFAMES war na seen am taxawaay lépp luy produit artisanal lépp luy produit transformation des produits céréales ay produits halieutiques et tout ça yaakaar naa ne am nañ si taxawaay dinaa si waxtaan ak soxna ndaxte stand yi boobu 175 bi rek la yàq loolu yomb na kon loolu bu boobaa dinañ mën a am liggéey jàppale leen ngeen mën a ñëw def si nit mais dina wax ne ñoom sa wàllu bopp ñoo war nga organiser seen foire léegi yéen waa COFAMES seen bopp ñoo leen ma jox leen pavillon organiser seen semaine macha allah am na solo waaw. loolu wax nga nga ko yeggale sa incha allah li nga bokkoon membre yëpp nga wax leen ni ñu jàpp seen semaine boo xam ne dañuy ñëw foire COFAMES ma yombal leen lépp ngeen def seen foire incha allah loolu yàlla mën na ko yàlla si yàlla si yëpp mu nekk njëriñ la yooyu daal laa
ànd ak jaraaf yi jógee seen ñëw seet fekk si bu ñu tàllal loxo yaa say daal ñu fàtte si incha allah ñaanal leen seen bopp waxtaanal diine moom seen ay macha allah ñu leen di sant bu baax ci kàddu Adja Arame Thiam ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni aljamaatu rahma booloo yërmande la ay nit suñu booloowee rek macha allah lépp baax te Adja Arame nii ku ko jàpp ñu nga ko jàppal ku ko téye ñu nga ko jàppal ndax baax ak ndox ak social ku ne xam na ko social ñun yaayu daara yi nga xam ne ci daara alxuraan la ñu nekk dañuy tëdd sax ba xaaju guddi Adja Arame foofu léeg-léeg mu ànd ak oto ñëw ba man damay mujj sax rus damay jug dajee oto bi ndax ku ne xam na ne jaxaay sori na su nawet bi ñëwee ndox mi waaye yëpp mu koy jàppale ndax yàlla ak jàppale jigéen kon jigéen nag képp ku koy jàppale yàlla da lay gën a jàppale kon yéen incha allah rabbi dañ leen di ñaan di sant bu baax daal dina wax ne daal ñu yaay daal ñu ngi ñaan te nee nañ juróom-ñaari xale jàng alxuraan seen ñaan xam nga te ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg incha allah. dafa seet na sa teewaay ñu ko defee comme daaw dafa war ko rek macha allah waa ko famille si lépp ñoom la booloo nekk benn social bu ne social ñëpp jóg macha allah yow tam cër bi nga ñu def ci waat li nga wax tam dinaa leen ko yegg incha allah waaw ñu def foire nee na daf ñu ne bëgg ñu def foire ko famille ñu tànn ñu meen mu organiser ni foire ko famille macha allah gis nga ay femmes d'affaires fi nekk ku nekk am na ci loo yëngu ku nekk am na ci loo yëngu ay jàmbaar lañu macha allah waaw kontaan nañu teewaay bi ñoom lii lépp ñoom la donc bi yëpp waa ko famille sax def bu nekk dafa jàpp ba mu sottee nii macha allah ولم يزل بنافه الكريم إليه وجهت هنا خطابا مع اليقين وفؤاد تابا نصرتني فإنك النسير مع تأييدي إنك البصير سمت قد أوصلتني في رمضان ما رد منك قبله بفيدان رددتني فيه الذي أحببت لي وجانب الأزهر سببت أجبني جواب من قال عن سنة وقلت للفعال لوجهك الكريم أوصل فرجا للمؤمنين والتحقق الرجاء مسليا مسلما على النبي بصير كل أغرب وأجنبي وليا بالمسلمين نفر يا من ما عن الأذى والترهاب ما ما علي مر من بلاء يا من جميع قدمي تقبلا ما ما علي مر من بلاء يا من جميع قدمي تقبلا شمس الشموس رسول خير الأنيس للأولياء